بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جوليري بوكي طالبي فني مانا نك بوكي سنغال ييب نغي ديرسي وات تي نديغلو شيخ محمد المنتقى مي سونو كليفا دي سونو وسيلة دي سونو جوريم تي ليغي سيرن توبا بي مو جيتي مانو يوني واني ميغي نويو ميغي سانت ميغي گرم bokki julit yep waata bokki talib yep fuñu mëna nek biir réew mi ak ci bitim réew sëriñ bi wax né nim ko baaxo défé ci ay cantam ak ngeerëmam yu muy jëmele ci bokki julit yep ndax bokki julit yep talal nañ ko loxo ba mom talal na leen loxo ñu nangul ko talal goga ngir and ak mom lépp luy sàmm d'islam ji lépp luy taxaw diine ji muy sant di gërëm mbokki taalibi yépp nga tàllal na ñëpp loxo ñëpp tàllal ko loxo nangul ko ñu ànd liggéey Serigne Touba muy sant di gërëm mbokki taalibi yépp itam ndax xam na ne kenn ku ne am na ci moom cofeel yéene ko ndam ci liggéeyam Serigne Touba bi kon moom itam li muy ñaan rek mooy ñu ànd liggéey boobu ba bokk ndam la bokk ngërëmu Serigne Touba la loolu la wax ne jiital ko ci kàddu yi la ci dolli ko waat mooy ñëpp xam ne màggal poroxaan gii ñu jógee yàggaay bi ndax moom am na fa weer bu tegal juróom ñetti fan te weer woowu tegal juróom ñetti fan di bis bu set mbooloo ñooy jógee fu fenn fu nekk ci àdduna si du ko fa fekk ngir ànd ak moom xew-xew ba ak yitte ja weer wépp ànd na ko bokki julit yëpp ba ca màggal ga mu àndaat ko ñëpp mu loolu rëy ci moom lool muy amër ci sant ñëpp di ci gërëm ñëpp waaye ñu xam ne nag liggéey bu yàgg boobu ak coono ya laajoon na ak noppalu tuuti moo tax mu waxoon ne bu ñu weesoo màggal gi dana ñaan ay fan yum noppalu bokki taalibe yi ñu may ko mu noppalu ab diggante ñëwaat ñu ànd liggéey bi ndax moom liggéey bi rek ko yitteel xam na ne bokki taalibe yi nga xam ne ci biiram réew ak bitim réew fa ni na dafay jógee di indi seen i addiyee ngir jëmmi Serigne Touba di indi seen i addiyee ngir jàppale ko ci liggéey daaraam jii loolu de lu mu yëg la te ni mu koy waxee bu sañoon fu nit mën a jógee bu ñëwee danga ko fekk mu toog ngeen saafonte nuyoonte nga jàpp jébal ko sab liggéey mu sant la gërëm la ñaanal la nga dellu fa nga jóge woon mu defal la sa addee jooju ci liggéey bi loolu de bu sañoon waxtu wu nekk ma nga ca loola waaye ginnaaw doomu aadama nag suñu borom da fa am lu mu bind ci moom muy man ak tële noppalu ak sonn kon bu coono amee noppalu tuuti du ca wàññi dara wéet ci ay jaamu yàllaam dal tuuti delluwaat ci liggéey bi loolu la ñaanoon ñun donc doon ñoon bokki taalibe yi ci biir loolu nag mu am lu mu ci dolli ci waxtaan waxtaan weesuwul ñun ñëpp yëgandoo nan li xew ci àdduna sépp ni mu xewee ci àdduna si bis bu set ci biir réew ak bitim réew ñuy tàllal loxo di sàkku ak ñaanam ndax yàlla def ci natt boobu mu wàcc ci bindee bi sama def ci jàmm def ci yërmane def ci sutura ba woyofal nattu ba te nattu ba weesuwul jàngoro jooju ñuy dégg ci bitim réew di ko dégg fu nekk doon ko dégg ci Chine di mu ñëw ci Europe ci dëkk Europe yëpp di mu ñëw ci Afrique ba ñuy wax ne daa dugg Sénégal loolu nag sëriñ bi waxtu wu nekk ñin ñaa ngi tàllal seen loxo di sàkku ak ñaan sëñ bi itam mu wax ne ba mu déggee loola la ci tàmbalee ñaan suñu borom tey delloo lépp suñu borom xam ne lépp suñu borom la jóge te suñu borom mi ko indi moo jëlewaat ko fi yomb na ko lool boobee la ko sëriñ bi tàmbalee ñaan te rafet njortu di rafetaale ñëpp njortu ne ñaan ko ngi suñu borom dana na ko dana ko defal defal na ko mooy wàcc yërmandeem ñam daan amee ba musiba amee wala mbas wala balaa ñu xam ne suñu borom la jóge jullit yëpp dellu suñu borom ñaan suñu borom teggi ko sëriñ bi loolu la santaane mu ne kon jullit yëpp bindeef yëpp
delwat sun borom djeglu wat toubat ñaan sun borom teggi nat bobu ci barkem serigne touba non la ko waxe won ba bolé ci khasside gi nga xamné serigne touba da ko def ngir ñaan sun borom ak safara rag gum fekk ci doom adama ñaané sun borom laqul na ci sangem ya nga xamné ku ci dugg mucc ci lepp serigne touba ko ñaané nona ba bind ci khasside gi serigne bi waxna khasside gi nañ ko genné ñu gis ko kenn ku ne faré ko am té diko jang waxna sax né dañ genn yenen dolli ci ndax lepp ñaanu jamm ñaanu mucc rek la ginnaw serigne touba mi ko def xamna boromam xamna nu ñu mi ñaané boromam té ñaan na ci khasside gi képp ku ko jang musafara la gep ragu nekkon ci yow képp ko jang mu duggal ci sangem sa nga xam ku ci dugg mu ci jep lor mu ci pexam non mu ci lepp mu ci setané kon serigne touba bu ko défé serigne muntaha wax né kon nañ koy génné ñu diko jang ak yenen yu ñu démé yo xamné dañ ko génné wat ñu diko jang di ci fas yalla di ci ñaan yalla di ci fas sa morom téggé natu yi musul na ci ndog yi balaay mbass yi serigne muntaha néna xam na né bindé fi dé am nañ ciofel ci mom ak doylo ci mom ak yaakar ñaanam sun borom momit neena lool lepp ci serigne touba la koy dello di ñaanal sun borom nak ci barke serigne touba mu yofal natu yi teggi ko dak rag gogo niñ ko jekki gisee ñu jekki nopi ko deggeti te lu yomb yalla la khoma zalika an la bi asis la alquran ko wax sun borom dara jefewuko serigne muntaha neena sun borom dara jefewuko kon mi ngi ñaan te sakku ñepp ñu dalwat sun borom torox lu tuub te ñaan sun borom ci barke serigne touba mu teggi natu bi jele fi jangoro ji kenn bañu ko deggati mom nak neena nim ko waxe won bu ma san joge ci ton yu melni proxane ñaan ñu may ko mu dem noppalu ab dir do ñewat ci liggey bi loolu lay ñaan ñu may ko mu ne itam ginaaw nga xamne walu docteur yi wal sen walu sun borom leen may sen walu ci aduna li nga xamne mom lañuy digle ñom ci wetlu walu watandiku ñu samanté ak mom ndax watandiko ci jaamu yalla bokku sun borom ko diglé fegu watandiko dafa bokku ci wartef bokku ci l'islam diglé nabi sallallahu alayhi wasallam non la ko doon diglé kon julit itam faaw ñuy dalu ci ñangalam yaronte ba ma gis na ci ab image bo xamné ay iliman ju nece prisna sin mo dem ci juma julit ya di len ñaanlo ci yalla te bobu la jangoro ji doora dugg ci sin kon ginaaw ñom ñoña ñom xamne bu jafé jafé amé bu ñi delu ci yalla la ci gëna gaaw moy jaar ci julit juli ñaan ci barke yunus sallallahu alayhi wasallam kon non itam xamna ne li ci gëna gaaw moy ñu delo ko ci serigne touba ñaan sun borom ci barke serigne touba di la la serigne waxone nan ko jot li ñepp degg ko ne fi la nek mi ngi ñaan noppulu gi waxon nako lata ñuy wax ne wërëli gi duguna sénégal biñ né duguna sénégal itam ñu wax né kay ci amone ñett loon waye mi ngi doon waye ñu dem ba bindat wax né dafa am ko joggé italie duggu touba andaliko waye lool lepp nak sëriñ bi néna nañ xamné sun borom dal dara jëfewuko té luñ ko ñaan ci barke sëriñ touba da na ko may kon nan rafen jott ci lepp luy sédd lay doon luy jall lay doon luy jeex lay doon té luñ lu ci digal ci nañ watandi ko no diko def di watandi ko té rafen jott lool rek la sëriñ waxon ñu sant ñepp di gërëm ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.